asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme bi di Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen cours ba tey HTML et CSS ci seen 9e vidéo tey jii nag ñu fas yéene leen wan naka la ñuy créer page HTML kon comme niñ leen ko waxee woon ci cours yee weesu pour nga créer page HTML faaw nga soxla lu ñuy wax éditeur te gisoon nañ ne éditeurs yi am na yu bari waaye ñaar yi ñu leen jotoon a wan moo doon Comodo Edit ak Notepad++. kon ci suñu cours bi tey dañuy jëfandikoo Notepad++ ngir xool naka la ñuy taxawale kon page HTML. kon Notepad++ moo nekk nii moom la ñuy jëfandikoo tey pour taxawal li ñuy wax page HTML. kon page HTML balaa nga koy def faaw nga xam encodage bi nga bëgg maanaam bële weesu maa leen doon wax lu ñuy wax encodage UTF-8 muy encodage boo xam ni moom mooy tax navigateur bi mën a interpréter kon li nga xam ni moom mooy caractère ak spéciaux yu français yi comme ay e accent aigu e accent grave wala ay a accent circonflexe wala yu ni mel kon encodage bi di nga ko définir maanaam di nga ko wax ñaari yoon maanaam ci biir code HTML bi di nga ko wax waaye ci éditeur bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ni mooy comme Notepad++ boo xoolee fii ci suuf wan na la ne UTF-8 lay utiliser mooy encodage UTF-8 kon ngir taxawal document HTML li muy commencer mooy da ngay def kon li ñu wax moom mooy wax faaw nga wax ban type de document kon keroog wanoon naa leen ni pour nga def da ngay def point d'exclamation nga def doctype espace nga def HTML donc lii mooy wane ban type de document nga nekk war a def beneen bi ci topp mooy document HTML toujours HTML lay commencer mooy balise bi nga xam ne mooy balise ouvrante bi nga tëj ko par HTML mooy balise fermante te boo koy tëj faaw dafa war a ànd ak slash kon balise HTML waxoon naa leen keroog ne faaw dina am lu ñuy wax en-tête nag balise head moom mooy nekk en-tête lépp loo xamante ne moom mooy bopp page bi kon pour nga tëj ko faaw mu am slash ndax moom aussi day am slash head muy balise fermante kon head moom mooy balise bi nga xam ne moom mooy bopp site bi waaye kooru site bi moom mooy balise body diggante body bi balise ouvrante bi ak body balise fermante day am slash am body kon yii mooy yi ñu waxoon ne mooy yi mënta ñàkk ngir nga am document HTML waaye ba tey mën nga wax lii nga xamante ni moom mooy éditeur bi ngay utiliser mën nga ko wax lii nga nekk di bind ban langage la kon boo ñëwee fii ci menu bi nga cliquer langage nga dem ba H nga tànn HTML da ngay gis ne code bi dafay gën a leer ndax daf ci def ay couleur loolu mooy tax nga gën a mën a ràññetle li ngay bind kon ñu fàttali ne saa yooy créer document HTML faaw nga wax ban type de document ngay créer te nii lañ koy defee mooy point d'exclamation doctype nga def wax ni que type de document bi HTML la document HTML kon balise bii lay tàmbalee waaye balise bii lay jeexee ci diggante bi dina am ñaari balise mooy head bi ngay ibbi ak bi ngay tëj waaye dina am body bi ngay ibbi ak bi ngay tëj head mooy pour en-tête maanaam bopp site bi body mooy pour corps site bi waaye ba tey pour nga créer kon titre document bi il faut nga ñëw ci diggante head ak head nga créer balise bi ñuy wax balise title yi nga tëj ko ak slash title ci diggante bi nga def ma première page par exemple ou bien mon premier titre de page nga def mon premier titre de page HTML waaye faaw nga créer kon balise méta bi mooy tax nga wax ko maanaam encodage UTF-8 bi ci code bi xam nga fii sànq maa leen wax ne ci éditeur bi gis nga fii ñu def UTF-8 waaye ba tey faaw nga wax ko ci code bi donc fii ni nga koy defee mooy da ngay def méta nga def char7 égal nga def ni
daal def kon UTF-8 kon li mooy wane li nga xam ne moom mooy encodage bi nga xam ne moom nga bëgg a jëfandikoo kon bu dee suñu corps document ñu yokk ci tuuti yokk am na balise bu ñuy wax H1 pour titre la H1 balise H1 moom it balise paire la danga koy tëj ak slash H1 fii nga def un premier texte comme titre kon fu ngeen gisee H1 da ngay gis ne langage bi dafay interpréter texte bi def ko en gras dafay dijj ba noppi taille bi day xaw a mag kon H1 mu titre yu mag la koy def waaw ñu yokk ci benn paragraphe waxoon naa leen ni paragraphe balise P la donc waaye moom it dañ koy tëj ak slash P donc fii aussi mën naa def je suis un paragraphe kon lii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy créer page HTML kon jàng ngeen ci naka la ñuy créer titre page bi ngay jàng bi ngay defar nan ngay créer encodage bi nan ngay créer titre H1 ak nan ngay créer paragraphe te xam nga nan la document HTML kon war a taxawee kon bu loolu noppee ñu enregistrer suñ page may def fichier enregistrer sous ma yóbbu ko bureau tuddee ko par exemple salut waaye extension bi point html nga ciy def salut point html nga enregistré donc ñu dem xool page bi mu ngi nii salut point html boo ci double cliquer di nga gis ne titre baa ngi nii paragraphe baa ngi nii kon loolu lañu leen indiloon tey ci seen leçon numéro 9 ci cours bii di HTML ak CSS